sëy rek laa bëgg moom moo ma soxal. alhamdulilah rabbil alamin ah loolu li nga wax nii wax ju sedd sama xol la te it lii séentoon naa ko ci yow ndax mosuma gis ci yow ay caaxaan léegi nag dama bëggoon a dellu ndax comme maa ngi ci mbir yi ma bëggoon a dellu dem seeti xale yooyu ma waxoon ndax am na ay xale yu ñu ma proposé woon ma bëgg a waxtaan ak ñoom ba xam nu liggéey bi di demee waaw kon maa ngi dem kon. Ça n'a pas été facile, hein? Non. Ah, guys, ba sonn noonu. ah ba sonn noonu. ah sonn rek waaye coono fi de coono ba neex la rek. daal moto dafa xaw a c'est difficile. Mais yàlla baax na. J'espère que la couleur de la voiture te satisfait quand même. ah baax na de waaye bu foncé woon it de. Ngañ noonu la baaxee. ah Vraiment Bintane baax na. Et puis Ngañ mais c'est extraordinaire je vois que ni kër gi def nga ci xaalis. yii def naa fi xaalis bu bari def naa fi ay millions fii li nga ci xamul léegi ci biir fu ne dugal naa fa la. Oui parce que kër gi dafa bari ay chambres. oui. Et j'ai beaucoup investi man mi ci def xaalis bu bari. Mais nag quand même xeeb bu ma xeeb la. Parce que li nga ma defal mun ma la ko fay. te su ma amoon leneen lu ëpp kër ak oto mais je le ferai parce que Ngañ sincèrement mi nit mu dàq ko ci place am nga ñaan mu waxuma sax woowaat mu fekk la sa kër jël si la mais c'est extraordinaire su ma amoon lu ëpp kër ak oto mais dama la koy jox Ngañ ça je te jure je te jure duñ ca yam de di ñoom ñoo la dàq ñoo ñëw sa kër jël si waaw duñ ca yam di nga dem ba toll ci jamono boo xam ni loo fa waxul foofa du fa am ca fa ngay liggéey loo wax rek mooy am. pareeguma ak yow. Dieu merci. defal naa lu rëy waaye defal nga ma lu rëy lii yombut lii yombut. te sam Cheikh yaa ngi fàttaliku la ma la waxoon ci Ngañ mi. Je me souviens bien de ça. dama laa waxoon li mu yor mayug yàlla la du neen te lépp gis nga ko tey. Il a fait ses preuves. Il a fait ses preuves. te incha allahu li wolof Njaay wax naan li ci kanam raw li bët. On verra bien. ni yàlla may rek ba ci kanam. tu verras beaucoup de choses. incha allah. ah yow kay déggu mën na pareeguma ak yow pareeguma ak yow waaw ma ne numéro oto bi ma bëgg ñu defal ma ko mën nañu ko boole bu kër gi mu doon benn bokk benn numéro. numéro kër gi numéro déedéet loolu mënul ne adressage yu kër yi ñu ngi koy def fii kër gi dina am numéro mais oto ba foo ñu def dédouanement bi ba pare wutal ko plaque boppam loolu yëpp kii dina ko lijjanti. tout cela je m'en occupe. waaye man maa ko res. Cheikh dina ko lijjanti. waaw kon mën nañu dem. mu defal nu ñaan. waaw. waaw jërëjëf waay. waaw kon ñu def noonu. baax na bu baax. merci. yow ñaar li ma la wax bu ko fàtte. déedéet di ma lay tiwoo suba. waaw. déedéet. waaw. kër gi noo ko gisee. impeccable. non vraiment tey je suis séduite. man damaa waaru mais ma yëg ci kaw chambre à coucher bi. non vraiment bi ma ko xoolee sama xol bi dafa glacé. mais salle de bain bi nag. non man na Ngañ vraiment tu me surprends. man xam ma ne am nga bii góor. pare duma ci kaw fii dafa fay def xaalis bu bari fii def naa fi xaalis bu bari ay millions laa fi def xoolal kee sax nen ni puusal xoolal kee géej gu ndaw gi xam nga jën yi yombut xam nga jën yi dafa cher. def naa fi ay millions yu bari. ay Ngañ bi c'est extraordinaire. néegi fu ne def naa fa la gis nga ko. yaa ngi gisal sa bopp. vraiment jàmbaar nga. da laa ko defee. franchement. gis nga dama doon wax naa man bi su ma amee sama kër. maa koy décorer sama bopp kenn du ma ko décorer mais laa moom ragal naa ni yow laay woowee. alhamdulilah. yow nag fi mu ne yaa ngi sa kër. waaw yaa ngi sa kër.
awa réerewoo mbir benn yoon ba ma jógee dëkk ba ñëw fii ba léegi ñu ñaar ñu ñoo bokk nekk tey bu ma fi duggee ca kër ga ñu bokk ko nekk façon teraanga bu ne jinga ma ko ngor jinga ma ko dimbali fu nekk dimbali nga ma fa jàppale nga ma ci yu bari lu nga xamante ni tey bu ma tombul woon ci ku mel ni yow mën naa sonn waaye yàlla dimbali ni ma ci kàttanam ak baaxam bi ma booleeg jigéen ju baax ju mel ni yow ndax baax yomb ma gis la nga doon ku nga xamante ni mu soo tàllal sa loxo di ñaan góor toujours yaa ngi daan sa doole di dugg ci avion yi ko waat fu ne nga dem fa yàlla dogal ci biir ci kàttanam ak baaxam dugal cofeel sama biir xool cofeel loo xam ne man dama la ko ëmbal bëgg-bëgg baa ngi fi waaye kàttan gi néew fi ma amoon yéene torop bis bu ma yàlla dimbalee say am suñu diggante ñun ñaar jigéen ju mel ni yow bala cee góor dugg na man boppam ndax bëgg-bëgg bi mën na fee nekk waaye man gi mën naa bañ a nekk te dañ naan kenn du ko mat dañ koy man yàlla nag lii la dogal fi mu ne nii mën naa ko ci kàttanu yàlla te bëgg naa ko te it lépp lu nga xam ne def naa ko fii de sama jëmm ji taxul sama bopp tamit taxul waaye yow yaa tax ma def ko fi ndax bu ma la ko defalee yow dinaa ko defal koo xamante ni jar na ko te it jar nga ko ma bëgg laa xamal ni la denc naa fii million ak téeméeri junni boo xamante ni denc lu ma wax kenn ku dul yow jigéen bala nga kaa jël danga koy defal teraanga ndax du ñun yàlla leen njëkk a teral ba pare sant ñu jigéen di leen ko teral ma bëggoon nag ci sag nangu yow woo ñaambi ak abdu jox leen loolu fi nekk ci xaalis ak li mu war a àndal ñu indil la ko ndax ñu daganal diggante bi daf farata waaye nag loolu day doon mbir moo xam ne ci yow lay des bu fekkee ni li ma la wax amoo ci benn jafe-jafe nu mu gën a gaaw mu ma gën a xawma nag yow wax ji daal ci yow la des awa noo ko xalaatee rek nu mu gën a rafetee rek man moo ma gën a ngay sama xol dafa fees ba mënuma wax ndax ngeen bu fekkee bëgg nga rek musuma duggee ci say sentiment ci man musuma xalaat itam yéen nga mën a toll nii xaw ma sax lu may wax sama xol fees na trop c'est vrai tout au début daan naa douter ci yow doon naa hésiter parce que tamit nit ñi yemuñu mais bi ma demee ba toog xalaat réfléchiraat dama ne mais pourquoi war ma mën a sëy ngañ te boobu ba léegi